مولده معظم مبارك محترم asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bu ngeen jàkkaarloo ak ñun ci jamono jii ci dëkk bu sell bii Touba Mbakke ci pàkk bu sell bii kër Serigne Mbakke Madina jàkkaarloo ak njabootuk Serigne Mbakke Madina gi ñu feggoo ak njabootuk Serigne Fallou Assou Dieye waaye feggoo ak njabootuk maam Cheikh Issa Diène gi seen xel dana war a dem ci bis bu mag bis boo xamee ni si at mu jot waa fédération Islaahu Daarayni di kuréel gi lëkkale njabootuk Serigne Mbakke Madina ñoo koy woote sa Thiéyène Jolof bis boobu nag ñu koy woote ci kilifteefu Serigne Touba Serigne Mountakha Mbakke xalifa général kullu murit mi ñëpp di ñaanal fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram Serigne Ahmadou Muxtaar Mbakke xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha Serigne Bachirou Anta Ñang xalifa borom Daaru Moxti waaye di ko woote nag ci ndigalu Serigne Cheikh Mbakke moom Serigne Mbakke Madina ak mboolem njabootuk Serigne Mbakke Madina gépp mu ànd ko ak Serigne Bachirou Mbakke moom Serigne Fallou Assou Dieye ak mboolem njabootuk Serigne Fallou Assou Dieye gépp ànd ko ak Serigne Abdou Latif Diène ak mboolem njabootuk maam Cheikh Issa Diène gépp fédération Islaahu Daarayni waa kër Serigne Mbakke Madina ci njiitul Serigne Cheikh Gaynde Mbakke ak soxna maam Ami Mbakke Qahira mi nga xamee ni doomam di soxna Xadi Mbakke moo ko fi teewal ànd ak mboolem soxna yëpp ci Serigne Ndiaga Sey président actif ñu am mbégte di fàttali bis bi di màggaluk Thiéyène mu war a doon fukki fan ak ñett ci weeru janvier 2024 ñu koy yëgal ñëpp bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu ñenn bàyyiwuñu fenn fas yéene koo ànd ak julit yëpp. bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu ci turu Serigne Cheikh Mbakke Madina ak bokk yi mu seqal bis bi ñuy woote ñëpp muy bis boo xam ne jàpp naa ne kenn fàttewu ko ndax barab booba mënesu ko fàtte ci yoon wi ndax fu Seexul Xaddim def juróomi at bàyyi ko ba 1980 ñu yeesalaat ko ba nëgëni la fay dund nekk fa jàpp naa ne kenn fàttewu ko waaye nag fàttali dafay jariñ ab jullit di fàttali day jariñ nit ki nga xam ne am na mbir mu séq ak barab ba te bàyyiwu ko woon xel barab la boo xam ne Seexul Xaddim tàggate na fa mbooloo mu baree bari ñooñu ñëpp nag ak seeni sët ak ña nga xam ne fa lañ ko fekk jaayantee fa ak ña nga xam ne foofee la ñu amee ngërëmul yàlla ci Seexul Xaddim ñooñu ñëpp sëriñ baa ngi leen ciy woo ndax xam na ne barab la boo xam ne xëy na ku ko umpule moo am waaye ku xam la fa ne dëgg buñ la fa woo da nga sawar ci wuy si fa di woote ci bis bi nga xam ne mooy bisub Thiéyène bi nga xam ne Seexul Xaddim am na ko fa te ñu ko fay fàttaliku waaye yàlla defal ñu ci jeneen tawfeex nag muy denc gën ñu fa denc soxna Faati Isa te ñu di ko saytu te mu nekkoon ci loxol Serigne Fallou Assou Dieye kon nu teewal fi mboolem njabootu Daaru Mooti gépp teewal fi njabootu soxna Faati Isa gépp mën naa ne mënoon naa doon sax benn kàddu ndax soxna Faati Isa mooy sëñ Mbakke Madina mooy borom daaru ndax daa jur ndey kii jur bàyyi kii rek ay lépp benn la kon ñu ngi woo képp koo xam ne aju nga ci soxna Faati Isa ak noo ci aju ak fédération bi ak njaboot gi yëpp leen xamal ne sëriñ bi nee na nii ko sëriñ Cheikh defee di kilifa dëkk ba di suñ kilifa ci fànn yëpp noonu rek lañ koy wéyale ànd ko ak yéen nu mu gën a rafete nu mu gën a baaxee ndax noonu rek la ko sëñ Fallou Assou Dieye àndi woon ak sëñ Mbakke Madina ba sëñ Mbakke Madina bàyyi ko fi mu àndi ko sëñ Cheikh Mbakke Madina ba ni fi bàyyi ko ñu ñaanal sëñ Cheikh mu yàgg fi te wér kon mboolem aju ci Daaru Mooti ak noo ci ajo ak foo ci ajo ñu ngi lay xamal ne bis boobu yi na nga ci ñëw na nga ci daan ñëwee te am ca positif ba nga xam ne boo ko fa amee yàlla dana defal la nga ci bëgg. ñu ngi leen di nuyu ci kaddu ak ci ndigalul Serigne Abdou Latif Diène ci Serigne Bara Dieng mi nga xam moom la Serigne Abdou Latif teg mu nekk jëwriñu liggéey ba mi ngi leen di yëgal màggalu Thiéyène Jolof ñu bëgg koo fas yéene ànd ak waa fédération Islaahu Daarayni ak waa kër Serigne Fallou Assou Dieye mi ngi woo képp koo xam da nga aju ci kër maam Cheikh Issa Diène ak noo ci mën a ajoo sëñ bi nee na jox na la ndigal nga ñëw ñu ànd màggal ga incha allah le 13 janvier mi ngi ko yëgal képp ko aju Cheikh Issa ak noo ci ajoo mi ngi ko yëgal cheikh yi nga xamante ni seen maam yi dañoo àndoon ak Cheikh Issa Diène ñu ngi ko yëgal waa tund Diène la gan sëñ Bassirou Diène ak ñam ko àndal di ko yëgal waa Ndand sëriñ Modou Diène ak soxna Diène ak ñam ko àndal di ko yëgal waa Ndakaaru di ko yëgal waa fédération maam Cheikh Issa Diène bi nekk Italie sëñ Moussa Diène ak sëñ Sidi Diop ak sëñ Talaka di ko yëgal waa Jamhiyatu Tawdih wa Nasr li Intisaar ci maam Cheikh Issa Diène bi nekk Ndakaaru ak waa Daayiratu Salaam ak waa fondation Soppe maam Cheikh Issa Diène ñi ngi leen ko yëgal yéen ñëpp ñu ñëw ànd ak waa fédération bi ak waa kër sëñ Fallou Assou Dieye def màggal ga le 13 janvier incha allah. sëñ Cheikh Gaynde mi nga xamante ne mooy président d'honneur fédération kër Serigne Mbakke Madina
ak soxna Maam Amy Mbacké mi nga xam ne mooy présidente bi ñoo leen di woo ci màggal gi ci comité pilotage bi nga xamante ni Serigne Pape Mbaye moo ko jiite. ci woote boobu nag ñu ngi ci jiital Serigne Moustapha Ndoye Pire Serigne Ibrahima Sey Mbour Serigne Alioune Faye Ngoundiane Serigne Ngouda Fam Tivaouane Serigne Maguette Niang Tamba Serigne Issa Kassé Ziguinchor Serigne Pape Codé Lo Louga Serigne Cheikh Lo Daïra Touba Fédération Serigne Samba Faye Fatick Serigne Mabouri Wade Thiès Serigne Aliou Ndiaye Dakar Serigne Cheikh Sarr Campement Serigne Mortala Lo Madina bu Serigne Mbacké Madina Serigne Mbacké Ngom Nafar Serigne Moustapha Ndiaye Thiéyène ci wàllu organisation soxna Buri Ndiaye di présidente fédération soxna Ndey Fall ak soxna Faat Ndaw ci wàllu organisation ak soxna Maguette Diop soxna Yaama Thiam soxna Fatou Ba Adja Fatou Ba ci woote bi ba tey ñoo ngi ciy woo waa bitim réew Italie Serigne Lamp Thiam Serigne Lamp Dieng ak Serigne Dame Dieng Amérique Serigne Diop Espagne Serigne Mbacké Bey Allemagne Serigne Mbacké Sy Mali Serigne Modou Ndiaye Brésil ak Argentine Serigne Malick ak Baye Xéewal ñëpp nag ñoo ngi leen di woo ci bis bi ñu waajal ko. di fàttaliku juróomi at yi nga xamante ni Serigne Touba defoon na ko foofee ca Thiène Jolof 1907 ba 1912 nee na ñu ngi ko ànd ak njabootu Serigne Fallou Assa Dieye gi nga xamante ñoom tamit dañu fàttaliku seen maam ja soxna Fatou Issa ma nga xam ne Serigne Touba moo ko digoon ne moo koy denc ci bàmmeel laata muy dem ci géej gi te ba mu dellusee ca Thiène googee la ko defale ñu fàttaliku lool di ko ca ñaanal. waaye nee na ñu ngi ko ànd itam ak njabootu Cheikh Issa Diène gi nga xam ne seen maam ja soxna Mariam Diop waaye juru Cheikh Issa Diène foofee lañ ko denc moom itam. waaye kii di chef de village bi itam Serigne Mbacké Diouf nee na mi ngi ciy woo mboolem ñi nga xamante suñu borom boole naka ak ñoom ñu bokk la nga xam ne mooy liggéeyu administration tàmbalee ko ci président de la république ba ci ki ci gën a suufee. nee na bu ci limee rek particulièrement gouverneur de la région teg ca préfet du département teg ca maire bu commune de Linguère. ay maire bu commune de Daara ak maire bu commune de Boulal waaye itam di ci woo mbooleem ñi nga xam ne ay chef de village lañ te nekk ca tund wa mu leen di yëgal ne bis bi seen bis la bu leen fa kenn jiitu waaye bu leen fa kenn mujj itam ku ci nekk noo ca mën a jàppee na nga ko ca jàppee. président comité de pilotage di fàttali ne yoon yi itam ñi nga xam ne dañoo bëgg a ñëw ci yéen bu fekkente ne da ngaa jóge fu mel ne Dakar am nga ñaari possibilité mën ngaa jaar fu mel ne Touba continuer ba Daara Jolof boo ñëwee nga jëm Louga ci soowu bi. boo dawee 20 kilomètres da nga gis tableau Thiène bi leer na nañu ran bi ci booru gànnaar mooy jëm Thiène Jolof bu fekkee tamit da ngaa jaare yoonu Louga bi da ngay jël yoonu Daara Jolof ba tey boo dawee ay kilomètres da nga egsi fi ci commune bi muy Boulal ci kaw tali bi la ne am na tableau bu lay joxoon Thiène ci côté gànnaar bi 18 kilomètres la. la ca jiitu nag mooy junni kaamil yi nga xam ne Serigne Touba jàngoon na ko fi ci làmmiñu boppam te waxoon ko mag ñi moom lañ am yéene jàngale ko fépp fu nit mën a nekk ngir waajal ko màggal gi. la ca topp mooy exposition bu mag boo xam ne incha allah fas nañ ko yéen a amal ca Thiène Jolof exposition bi nag ren jii ñu tudde ko Serigne Mor Absolo mi nga xam ne ko amoonub cër la woon ca Thiène Jolof ñu ci seenu bokk yëpp. beneen bi itam am na conférence boo xam ne bii suñ bokki alpulaar dañ ko def incha allah bu ci bis baa muy ci bëccëg gi li daal 10h ba 14h incha allah cérémonie officielle bi itam dana am bu 19h jotee ci ñi nga xam ne ñoom la fa état di yónni incha allah. suñ jógee ki loola nag njàngum kuréel dana fa am ba 9h ci guddi jot bu boobaa nag kuréelu Louga moom lañ woo ñu jàng ba 22h bu ñu àggee 22h it kuréelu Thiène incha allah danañ jàng ba 0h 0h bu jotee nag Omar Sey ak ñim àndal danañ jàng ba 1h bu ko defee nag sëñ Mbacké Abdourahmane mooy traité thème bi conférence bi ren jii nag muy conférence bu am solo boo xam ne bëgg nañ ñëpp teewe ko. ndax mooy ndawul jullit nan la mën a def ba jariñum réewam jariñ diineem jariñ boppam loolu mooy thème bi incha allah sëñ Mbacké Abdourahmane moo koy traité suñ demee ba 2h30 El Hadj Seck dana fa dana jàng bu noppee jox Cheikh Wade mu jàng ba 4h30 bu 4h30 jotee nag sëñ Bassirou Xoll mooy àggale guddi ga ñu ñaanalante kon loolu mooy programme bis bi ñu ngi ci woo ñëpp. rahmatullah e dow yamrore ceerno men Cheikh Mbacké Madina eɗen noddo le 13 janvier 2024 maggal ngal mbatten to Thiène Jolof eɗen noddo denndaangal ɓiɓɓe fulɓe kala ɗo ɓe mbawi won yoɓe ngar ɓe ndoto e nden ɗon ñalani eɗen noddo Daranaɓe e Thiéhen naɓe e kaynama Gande naɓe e Ɓulal naɓe e kala ɓiɗɗo pulo wawi won eɗen noddo kadi umma islamique o foof
kala ɗo gandanɗa hoore ma julɗo hen woni e nder aduna he tan ene ɗum ɗo nden ɗon ñalani inchallahu rabbi so Allah nawi en ha nden ɗon ñalani programme o mo gandanɗa hoore ma hen mbatten hen ko ƴetti 10 heures ha 14 heures e o mbatten a bâché heɗen hen gonda e fedde Hizbur Rahman e jawrin men Cheikh Mouhidine Samba Sow woni to gonɗo to Ndar ma ar wonde e talibaɓe makko foof ɓe gar ɓe ñalla e bâché inchallahu rabbi eɗen hen noddo kureji men ɗi foof wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin commission organisateur yi xam ni ñi ngi départ alxames nekk la 11 fii ci buntu kër Serigne Mbacké Madina yi raison yi tamit ku ne ci fa nga nekk la 11 bëgg nañ nga départ fa ñu daje ci yéen ngir ku ne xam na ni organisateur moo war a njëkk ci barab moo fa war a mujj ndax li nga dégg ñu lim ko fi lépp bala ñoo dikk war naa fekk ñu installé ko defar ko nam ware li nga xam ne mooy wàllu xéebal yi tamit wax nañ ni képp koo xam ne yaa ngi dikk muy diggante añ ak reer ak ndékki dara du fa manqué lépp dana doy xàmmee wuñ ci kenn koo xamante ni nag fii la bokk ak fenn danañ ko togg dana doy sëkk ngir mbooloo ma fay teew képp koo xam ne danañ la taxaw ba doo xiif doo mar la fa war lépp danañ ko taxaw beneen bi ci des mooy ñi nga xam ne ñi ngi départ di ñëw buñ dikkee ba ca pénc ma ñu xam ne yoon yu bari biir pénc ma bari na suuf lool te dañ daan dikk ba agsi oto yi foncé daanaka organisateurs yi ñoo koy génne waaye nag ñoo ngi leen di ñaan képp koo xam ne jub nga dëkk bi foo mën a gaare nanga fa gaare ba léegi la nga yor tiisut nga mën a wàcc dugg ci biir dëkk bi beneen bi ci topp it mooy wàllu bi nga xamante mooy wàllu bëccëg gi liñ ci war a taxaw ci añ yi dañoo bëgg mu teel képp koo xam ne ci région bi la dëkk région Louga la dëkk bëgg nañ nga teel a dikk la nga xamante ni moom lañ fa war a def ñu def ko la ca raw nag mooy la ca rawati nag mooy wàllu bi nga xamante mooy wàllu sécurité bi ku ne xam na ni dëkk bi laaj na sécurité bi nga xam ne moom lañ fay indi xañ na duñ xam dëgg-dëgg roq yi kon ñi nga xamante ne ñoom lañ dénk sécurité ci commission organisation ñoo ngi leen di bàyyiloo xel kon nañ taxaw lépp loo xam ne noo fa war a taxaw ba màggal gi àgg. kon mbokki julit yi mbokki taalibe yi bis baa ngi noonu woote baa ngi noonu màggalu Ceyeen googu nga xamee ni ku tedd ki Cheikh Ahmad Bamba def na fa at yu takku Ceyeen googu nga xamee ni soxna Fat Isa waajuru borom Daaru Moxti ma nga fa Ceyeen googu nga xamee ni soxna Marema Diop waajuru maam Cheikh Issa Dieng ma nga fa Ceyeen googu nga xamee ni bari na góor yàlla yu defaru foofu la ñu defaroo waaye bari na góor yàlla tam yoo xam ci bu ñu musaana laxas foofu la ñuy wàccee seenum laxas si kanam ku tedd ka Cheikh Ahmad Bamba Xaadima Rasul bis baa ngi noonu di bisu paj aajo ñoo ngi fàttali daaray kaamil yépp nag njàngum alquran mi ak njàngum xasida gi ñoo ngi koy yëgala tam ñi nga xamante ci ñoo yore wàllu wér-gu-yaram muy wàllu santé wàllu sécurité ak mboolem organe de presse yépp ñoo ngi leen koy yëgal di ko yëgala tam mboolem ñi nga xamee ni si ñoo aju ci njabootuk Serigne Mbacké Madina di ko jaarale nag ci loxob Serigne Moustapha Bombali ak Serigne Ibrahima Mbacké Bombali mii nga xamee ni si ñoo ngi ci jotaay bi ñoo ngi koy yëgal mboolem ñun bokkal Serigne Cheikh Mbacké Bombali yépp bàyyi wuñu kenn ñoo ngi ñaan ku ci teew yàlla faj sa aajo ci barkeb Serigne Touba faman yo semoleda nabiyena babil huda fala yo sabu khada fadare man wazime